ne ñooy étudiants yi nga xam ne am nañu audace vacances jot ñu dellu ci seen dëkk organiser loo xam ne ni dafa am solo pour askana loolu mooy ñooñu fa ñu nekk di jàng seen xel mu ngi ci seen dëkk te am naa yaakaar ne buñ continuer nii bis bu leen yàlla mayee xéewal mu néew mu bari dana ñëw bokkoo ak seeni mbokk di leen cant encore une fois ci confiance bi nga xam ne am ngeen ko ba tànn ma animé leen di conférence bi donc tey nag thème bu ñu tànnoon ñun waa kër docteur yi mooy visite yi nga xam ne jigéen ñi bu ñu wanneeloo dinañ koy faral di def hôpital li tax ñu tànn ko nag dafay nekk ne dafa am ay jafe-jafe ñu bëggoon ci waxtaan ak askan wi di ci xaar nag ay coppeeku yoo xam ne yu am solo lay doon loolu moo taxoon ñu tànn visite yooyu noonu te visite yooyu soo ko xoolee dana dem ba ca am doom nga dem ba ca état civil ba ñàkk yaak yooyu noonu baax na ci visite yooyu nag ñu ngi ko bëgg a defee ci ñeent lay doon ci boo xoolee ci dans les normes ndax dañuy am lu ñu wax première visite am lu ñuy wax deuxième am lu ñuy wax troisième ak quatrième lenn lu ci nekk nag ak spécifié donc bu ñu commencé ci visite bi nga xam ne moom moo njëkk moom la ñuy wax CPN 1 dañ koy wax ne jigéen bu wannee lor ci ñetti weer yu njëkk yi war na dem kër docteur ci ñetti weer yu njëkk yi nu mu gën a teelee nag ci ñetti weer yooyu noonu moo nekk li nga xam ne moo gën nu mu gën a teelee moo nekk li gën mais nag li jafe-jafe bi kër docteur gën a am mooy visite boobu ñu bëri duñ ko def te li may wax nii yaakaar naa Bali Ndiaye en tant que bàjjenu gox muy toog sage-femme yi dañoo am rëq-rëq moo tax ñëwuñu mais Bali Ndiaye mii xam na li muy wax ñu si bëri CPN boobu noonu duñ ko def CPN boobu nag la nga xam ne mooy njariñam mooy li njëkk a def mooy firndeel ne nit ki dafa nekk jigéen mu wérul ba ca topp moom laa lay wax tamit ne nit kii day ëmb bi mu ëmb nangami weer la am beneen ba ca topp mooy tax ñu mën a def yenn analyse yi nga xam ne dinañ koy soxla ci biir ëmb ñeenteel ba ca topp ñu mën a xool ba xam ëmb boobu nan lay évoluer loolu moo tax kon visite boobu yaakaar naa benn ëpp ko solo ci ñetti weer yu njëkk la war a dem noonu la ñuy firndeelee ëmb boobu mooy boo ñëwee hôpital même bu gën a reculer ci Sénégal même su amul échographie mën nañ la defal test de grossesse pour wax ne ah kii de toog na ay weer gisul faute ñàkk a gis faute boobu ëmb la wala du ëmb donc test bu simple moo lay mën a wax ne la ëmb la wala du ëmb donc loolu moo ci jiitu bu ñu defee loolu ba pare nag dafa baax ñu xool ba xam ëmb boobu ñaata weer la am comme ni ñu ko waxee est-ce que ëmb bu normal la est-ce que ëmb bu plat nekk fi mu war a nekkal te loolu nag lu ñu ciy dimbale mooy ñu def échographie donc njariñam ci premier trimestre boobu noonu la dalay wax ne la lii de test bi wane woon effectivement ëmb la ëmb bu normal la ëmb boo xam ni placé wu na fi mu war a placé parce que li tax ma wax ko tamit dafa am ëmb yoo xam ni soo defee test day wane ne dafa positif mais ëmb mu nekk ëmb boo xam ni baaxul dañ ko war a dindi te loolu échographie rek moo la ko mën a wax test bi mënu la ko wax wala mu nekk ëmb boo xam ni maanaam bu waroon a nekk si bututu njurukaay bi du placé wu foofu day am feneen fu mu placé foofu noonu yàgg soo ko dindiwul dafay dañ te na muy dañee day mujj ci opération donc nag loolu teel koo détecté dem bala moo sonal nit ki nga dindi ko dafa nekk li nga xam ne moom moo gën ci foofu tamit wax nañ la ne la dafa war a am certain bilan boo xam ni war na ko def bilan bi bokk na ci na war nit ki war na xool ba xam lu mu ne war ne lor est-ce que yaramam manqué wul deret wala déedéet est-ce que am na lu ñuy wax drépanocytose wala amul drépanocytose parce que nit ki bu amee drépanocytose am na plusieurs risques mu def lu ñuy wax anémie maanaam yaram wuy manqué deret te yaram wuy manqué deret boobu dafay indi lor boo de ci xale bi indi lor ci yaay ji parce que ku wax ne ëmb bañ nañ ko ba ne jigéen wérul su demee bay loru amul solo dina ngeen jëf ñu ngi nuyu jili au passage di ko souhaiter bienvenue ñu kon ne comme ñu waxoon ne lan mooy njariñu visite bu njëkk si bu jigéen gi nekkee dafa war na lor donc intérêt bi moo nekkoon ñu confirmer ñu firndeel ne ah effectivement kii dafa ëmb
beneen ba ca topp ñu wax ne ëmb bi nangami semaine la am wala nangami weer la am. ñetteel bi ñu mën ko permettre mu mën a def ay analyses yu muy war a def beneen bi ñu mën a xool évolution bi ëmb bi mooy ñeent yi nga xam ne dafay am solo. ci boole bi son bu dugal wala vidéo bu dugal dañ ci jot inshallah rabbi